أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abil malih an nubayshat al-hudali qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayyaamu tashriqi ayyaamu aklin wa shurb rawaahu muslim jëles na ci abul malih jële ci nubaysat al-hudali nubayda nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ayyaamu tashriq muy fan yi nga xam ne mooy ñetti fan yi topp ci bisub tabaski bi bisub rendi bi nee na fan yooyu day fan yi lekk la ak naan ayyaamu aklin wa surbin xaddis bi mbokk yi xaddis la boo xam ne dafay tere woor ci fan yooyu fanu tabaski bi rek ñetti fan yi ca topp fan yi ñu wax ayyaamu tasriix nag mooy fukkeel ak benn ci weeru tabaski fukkeel ak ñaar fukkeel ak ñett fan yooyu yëpp nag nekkul fan yoo xam ne des koy woor fani lekk la ak naan xaddis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale ci ne fan yooyu nga xam ne mooy ayyaamu tashriq fani lekk la ak fani naan kon loolu dañ ciy dégg ne nekkul ne fan yu ñuy woor la moo tax xaddis bi xaddis la boo xam ne dañu wax ne mooy xaddis bi araamal woor ci ayyaamu tasriq yi yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh